sëriñ bi mu ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp góor jigéen mag ak ndaw di jiital ci nuyoo bi Alaaji Ousmane Dramé moom mi nga xam ne itteem moo sabab jotaay bii mu nekk jotaay boo xam ne moo gën ci jotaay muy jotaay alquran di sant ak i soxnaam soxna yi nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bu metti bi ndax taalibe képp ku ko xamee da nga xam ne yore nga lu jëfee yore rawatina diggante taalibe ak soxnaay sëriñam képp koo xam ne am nga taalibe diggante boobu da nga ko xam bu baax ndax ñaar yoo xam ne yaa leen xalif te bëri ru itam lu ñuy juboo te bu yow mu leen xalif la la war wala la nga xam ne boo ko amee mooy doon sa sens mooy ko amee xel mu mat sëkk moo lay dimbale mi ne fa lillaahi alhamdu loolu mu ngi ci Seydina Ousmane Dramé ndax baayam Mawlana Cheikh Seydi Alaaji Baabu Saaxo radiyallaahu anhu moo daan wax ne soxna lu tax mu jafe amee ñeent ñoo xam ne kenn bokkatut moromam xel te bokkuñ itam ay bëgg-bëgg yow mi nga xam ne kenn nga war a ànd ak ñoom mi ne ku nekk nga ànd moom ci melo wu mu amee te doo ci lor kenn ngir ragal sa diggante ak sa borom loolu fokk da nga am xel da nga am fit mi ne loolu góor gi danaan ko wax toujours mi ne bon nag bu ko defee mi ne ku ñëw ci jotaay bi da nga xam ne jotaay bi ñi nga xam ne ñoo ko sos ay nit leen ñoo xam ne nit ñu ànd ak seen xel leen ba tey mu doon njëmbat moo xam ne ci njëmbatu nitu yàlla yi ci la bokk ndax àdduna ñaar moo ci ne aada ak sariya mi ne ndax ñaar yooyu boo ci bañ a gëlëm fokk da nga xam sa diina ndax jamono ji ñu toll aada dafa jiitu sariya suñu benn maam muy alaaji Baabu Gaas mu dëkkoon kër Matar Xajara moo doon wax ne fii ci Sénégal aada moo fi daan sariya moo tax kon képp ko bañ a sànku bañ a sànk say doom falaa budda dañ leen jàngaloo donte dañuy toll foo xam ne dañ xormaal mag ñi maslaa ak ñoom ci aada waaye seen diina duñ nangul lenn lu koy soppi ndax diina lum laaj ndax lépp mënoo dëkk daka laajte laa budda rek nga jàng doo ko xam fooy teg sa tànk sariyaatu muhammadiya lépp nit mëntu dëgg daka laajte mi ne bon nañu góorgóorlu jàngaloo suñu doom yi ak képp ku suñu doom te ñu am ci cër koo xam ne nekkul seen doom te ñu am cër ci moom sax kooku nañ fexe jàngalu joo ko bu ñu ko defee yéebo ñoom la ñeel mi ne doomi jullit laa budda dafa war a jàng yeneen ci bi day wax ne na ngeen sàkku ci xam-xam donte da ngeen di dem ba siin ak màkk ju mu doon ko waxee dafa sëri ak lool talabul xel mi walaw bi siini mi ne kon bu ko defee nañ gën a góorgóorlu te xam ne alquran mooy li nga xam ne suñ borom moom rek lañ ko mën a xoolee fii ci kaw suuf alquran la fi am alquran tey mel ni mooy melokaanu yàlla mel na ni moo fi nekkal yàlla loolu moom na waxin la
si waxinu sariya mi ne kon bu ko defee nañ xam ne doomi jullit bu jàngut ak sànku waxit ko mi ne kon nañu góorgóorlu jàngaloo suñu doom yi tey toppatoo alxuraan kem nu ko waa ji doon waxe ci waxtaan wi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis ne iqra'ul kitaab iqra'ul qur'aan fa innahu yaati yawmal qiyaam saafihan li ashaabi na ngeen di jàng alxuraan ndax alxuraan kere yawmal qiyaam dana ñëw di ramu ñooñam bu ñam ñooñu alxuraan kenn mën soo jénne waaye jotaay bii mi ne kon nañu gën a góorgóorlu luy gën a tax ñaam ngërmande suñu borom moo ñu toppatoo téereem bii di alxuraan ñi toppatoo téereem bii di alxuraan téereem bii foog ñu ngi ko jàpp sànku moom woy na si ñun fekk téere bi ñu ngi koy toppatoo di ko jàng dëgg si lu si biir laa budda rek dañ tege si yoon ndax alxuraan ñaar moo si ne tëkku ak doyo lu cooy li